jërëjëf jërë ngeen jëf dama am message bu am solo pour waa département Mbacké dama bëgg nga déglu ma baax a baax fii ñu taxaw di wax nii 20 ans ci kanam histoire dina ko bind. da ngeen a dugg ci histoire Sénégal te yëgoo leen ko yéen waa département Mbacké da ngeen a dugg ci histoire Sénégal te yëgoo leen ko laaj leen ma nan ngeen duggee ci histoire laaj leen ma nan ngeen duggee ci histoire gor gu ñuy wax président Ousmane Sonko bi mu yëkkatee projet yéen a ci joxe seen bakkan pour projet bi taxaw. ñaata doomi département Mbacké ñoo dem kaso ngir projet bii ñaata doomi département Mbacké ñoo dugg kaso ngir projet bii kon tàccu leen seen bopp département Mbacké. ban leader politique moo man lii depuis 1960 boulevard Ndoyeen bii ñu taxaw benn leader politique ñi mu fay def meeting dégg naa kii que ce soit ku ñem na nga def kon yéen waa Mbacké le 24 mars au ma sikki sàkk ne di ngeen fal président Bassirou Diomaye Faye au ma ci sikki sàkk premier tour mu des nag suba waxkat yi ak dëmm yi dinañ takkat rajo yi waxkat yi ak dëmm yi dinañ takkat rajo yi xam nga lan mooy nekk seen argument mooy président Bassirou Diomaye Faye du murit est-ce que yéen ñi taxaw fii gëm ngeen sëñ Touba man Cheikh Thioro laa tudd sant Mbacké di sant Serigne Touba ànd ak président Bassirou Diomaye Faye Serigne Assane ba surtout Serigne Fall la ànd ak président Bassirou Diomaye Faye kon yéen ñi taxaw fii yëpp kan moo leen gën a gëm Serigne Touba kon ñun ay murit lañ ba pare bokk Pastef kon président Bassirou Diomaye Faye bi muy ñëw Mbacké yéeneen numéro 1 mooy siyaare la xalif général de Mouride moo tax mu woo ma téléphone ne ma lijjanti ma bu ma ñëwee ma siyaare ji ko par yàlla dogal Cheikh Mouhamadoul Mountakha fatu moo tax dem fa kon waxkat yi bu subaa boole ni bind boole leen ci loolu yéen waa Mbacké est-ce que pare ngeen pour far président Bassirou Diomaye Faye yéen waa Mbacké est-ce que pare ngeen pour far président Bassirou Diomaye Faye mu des nag fulla ji ñu leen xamee woon démb ak barki démb mooy suuru vote yi ku nar a foqal suñuy résultat nañ ko jaay suñu bakkan Amadou Ba sàcc la ku ànd ak moom sàcc la boo leen bëggee changement fan moo faw fan leen borom loxo yi set yi président Bassirou Diomaye Faye ci taxaw ne liggéeyee naa 15 ans et pour domaine musuma sàcc dërëm bi moomul président Ousmane Sonko li muy baax tànn ku baax la gën a man président Ousmane Sonko li muy baax tànn ku baax la gën a man moo tax mu tànnal ñu borom loxo yu set yii gor yu baax yee ànd ak moom kon yéen waa Mbacké bu leen des ginnaaw ci projet bii képp ku ci man sa morom di nga ko raw ba faw kon yéen waa Mbacké raw ngeen ba faw di rendre hommage jàmbaar yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun depuis campagne bi démarré ba léegi ndax 16 communes yi nekk ci département Mbacké coalition Diomaye wër nañ ko ci 8 jours kon fii ku taxaw ne coalition Diomaye dina fi tëkkoo kenn waxul dëgg fii bu ñu amul 200 000 voix échec nañ bu ñu amul 200 000 voix fii ci Mbacké échec nañ est-ce que pare ngeen pour jox président Bassirou Diomaye Faye 200 000 voix vive le premier tour